الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كريم ذي المنن بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mboolem auditeur ak auditrice di leen ñaanal kooru jàmm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboolem loo xam ne jaamu nañ ko ci yàlla na ko nangu waaye di beral nuyoo ak ziyaar ak ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral noonu lañ koy ñaanale ki nga xam ne moo nekk suñu am di xadi waaye di ko ndokkeel ci koor gi ak li nga xam ne si mu ngi koy def ci ay xeetu bernde waaye ak mbooleem njabootu Baay Faal gi yëpp ba ci waa kër Baay Rijaal Sekk yi waa kër Seex Béthio yeeg mbooleem njaboot yi nga xam ne bi koor gi teroo ak léegi daal da ngay yëg ne ñu ngi sonn ndax ndigal li loola nag lépp doon ay tawféex ñeel borom Tuubaa digganteem ak boromam waaye di beral nuyu ak ziyaar mboolem njabootu seex si yëpp di jël seen nuyoo di ko teg ci ki nga xam ne moo nekk Sëriñ Xaadim Touré kennal borom Tuubaa buñ tegee nuyoo njabootu seex ci seen loxoom lépp rek dana mën a yaatu dana mën a jàll ndax dana fekk mu doon ku ko matee sëkk waaye di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Omar gi comme ni ma koy waxee jamono ju nekk nga xam ne diggante ñun ak kër ga dafa dem ba nekkatu taalibe njaboot la di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nga xam ne moo nekk xalifaam di Sëriñ Maxtaar Fall di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér di ziar Sëriñ Basiru Fall moom suñu Omar Sëriñ Ibrahima Fall Lamp moom suñu Omar Sëriñ Falidu Fall moom suñu Omar ak mboolem njabootu suñu Omar gi yëpp di ziar soxna Binta di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ziar mbooleem waa Daaru Sow gi yëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli def tawfiq waale dolli fa def taysiir di nuyu soxna Anta Dieye te di ko ziare Sëriñ Bay Jaañ ba Abdoulaye Dieye ak mbooleem waa daara jañ bàyyi ko di madrasatu soxna Jaara Buso di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo soxna Xadi mu jotali ko mboolem waa daara ja di nuyu Baay Alsaan Kan di ko ziar bu baax waaye di ko masawu ki tiis woowu dal ci kawam muy doomam jooju wàññeeku woon barki démb di Baay Zaal suñu borom nag daf ñu wax ci alquran ne wa bassir sabirina allazina ida asaabatil musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun suñu borom dana bégal muñkat bi nga xam ne musiba dal na ci moom di lu métti mu wax ne ci yàlla la ñuy jógee te ci yàlla la ñuy delloo te inna allaha maa sabirin yàlla suñu borom daa féetewoo woy muñ ñi
kon bépp mu ñaakoon rek kooko féeteb suñu borom la di ko masawu waa kër ga lépp ndax jaboot dafa métti te doom daa yaakaaru ku jëmbat garab gi meññi jortu nga bés mu meññ ba ngeen jëriñu ca meññet ga waaye ku gis njaboot rawatina doom bu góor xalaat nga bés mu toog ba aw la ci li nga xam ne moo nekk mboolem looy def ci kër gi ëllëg mu yor la yor ay waajuram yor ay rakkam waaye takk soxna bu ëllëgee nga gis ay sëtam nga gis say sët gis ay doomam waaye doom jooju bu demee ba jub takk soxna suñu boroom jëlee ko fi xam nañ ne lu diis lay doon du oyof mukk lu metti lay doon it te dañ naan dara boo bëggee xam oyof na wala oyofut natt ko ci sa bopp natt ko ci sa bopp mbottu dafa am benn waay bu ko yenu romb yenu lu diis di dem mu jékki-jékki ne waajee de lam yenu diis na ñu ne ko noo ko xamee yow loo xam ci bi yen naka mbott ak yenu ba ngay xam lu diis ak lu diisut mu ne ko lee mu yenu doxin wee muy dox dafa am ku mos a yenu yen bële di dox doxin woowu moo dëggoon suñu maam diw ba moo tax ñu ñàkk ko te ba mu ko dëggee na mu def ci laa xam ne li mu yenu diis na dégg nga ko nga ne ba mu ko dëggee ndax suñu maam def ci laa xam ne kii li mu yen diis moo tax léeg-léeg nit ki pour nite dafa yomb ndax doomu aadama da ngay natt sa bopp rek li nga xam ne bëggoo ku la ko teg bu ko teg kenn li nga bëggul ku la ko wax bu ko wax kenn li nga bëggul ku la ko def bu ko def kenn te li nga xam ne ku la ko wax mu métti la xamal ne kon ko wax métti na ko xanaa kay li nit ñi rawante mooy nit ñi dañoo ëppante dal ëppante sago ëppante yar ëppante imaan waaye ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala la mu wax ci alxuraan maa nan sax min ayatin aw naati bi misliha aw nunsiha aw naati bi misliha yàlla dafa wax ci alxuraan ne saa yu ñu jëndee benn aaya bu ñu roccee benn rek benn kéemtaan saa yu ñu ko roccee wala ñu def benn aaya rek ñu ne aaya bii day daa mel ni bii nasaxal na ko nee na bi ñuy indiwaat moo koy gën kon yàlla lu mu jëlee bërëb rek la muy indiwaat moo gën a méngoog jamono ji la mu fa jëlee kon ñu ngi koy xamal ne suñ borom àndu naa ko way muñ ñi di jaale mbooleem soxna yaag njaboot gi yëpp di leen masawu ndax wax dëgg yàlla lu métti la te ñun de lu ñu marqué la lool yàlla xam na ko di masawu it képp ku mu dal di masawu képp ku mu dal ndax yaakaar la xam nga doom ju demee ndaw sax moo tane waaye dem ba doon mag jub buntub liggéey jub buntub takk soxna ak ya ci aju yëpp suñu borom jël ko waaye yàlla moom loola dalay won ne du nit dafa beru fi nit di yëgee yàlla dafa beru fi nit di xalaatee jëmuwaayu nit moom suñu borom ñu ko bind moom moo ko fa jëmee waaye taxut moom suñu borom jëm fa waaw fa nit jëm yàlla dafaa jëmut waaye yëpp rek da ngay yëg ne kum gën a bëgg la koy teg ndax lii mu ko teg tey tegoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca suñ maam ca doomam dañ daan wax Ibrahima doomam dañ daan wax Ibrahima bëggoon ko takk ko waaye suñ borom xëy bés rek comme nii rek mu daal di koy jël wax nañ ne keroog gis nañ yonent bi ay rongoñam dal na ci dënnam mu ne dafa yërëm Ibrahima doomam jooju ci ñaari kuusu bàmmeel ni ñuy keppee ab néew te comme doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci dul mucc kon ñun ñëpp war nañoo bàyyi xel loolu mu mel ni suñu Adama jamono day ñëw ak i mbiram ak i tolluwaayam doomu aadama yi war ci gën a ragal yàlla da ngay gis ñu dem ca bërëb ya denc jëmm ñu ne na borom xam-xam yu waaxe nañu wax foofa seede rek doy na xam nga lu tax jaratul waare
kii yéen a doon fanaan wàccee nga ko lal bi tey yéen a dëkkoon génne nga ko kër gi tey yéen da nga daan wax muy tontu mënut a tontu da nga daan jëf muy réactionné mënatu def benn réaction yaa ko fab tey da daan toog tey daa tëdd yaa ko yóbbu ba ca àll ba wàq ba mu xóot waxul ngay laxas waxul nga takki tànkam waxul nga jóor ci bàmmeel suul waxul nga romb ko woon ko gannaaw lii bu la waar te nga xam ne fii nga jëm yow lii bu la waarut dara dootu la waar lii bu la waarut moom dara dootu la waar lan lañ la war a wax lan lañ la war a wax jëmm jooju nga def noonu te xam ne yow fii nga jëm te Sëñ Tuubaa daan na wax ne bu la sa waajur yarul jamono yaru la bu ëllëgee bàmmeel dana la yar ndax bàmmeel kenn dafa yóbbu réewal te mboolem lu nit di bañ bu demee ci bàmmeel dana ko nangu da nga gis ko fi nekk di rëy rëy lu di amu sañ-sañ ak yëpp waaye bu demee ci bàmmeel lu mu doon bañ dana ko nangu muy doonub jaam bàmmeel moom jaam bu mat sëkk ngay doon booy dem sa borom danañ la takk da nga ne cel da nga yaru da nga mel ni suñ borom bëgg waaw waaye fii la nit di nekk rek di balballu di nuyu bu baax di ziar di jaajëfal it sëñ Mortala ci liggéey bu am solo bi muy def ndax gis nañ ni mu yaatalee rajo bi ci mbooleem ñi nga xam ne am nañ lu ñu bëgg a fësal te loola nekk njëriñu diine nekk njëriñu yoon wi waaye nekk it njëriñu réew mi loola ñu ngi ko cay ndokkeel te di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala rajo bi yàlla na toog ba doon télé amiin di nuyu Sëriñ Fàllu Ndong bu baax di ko jaajëfal moom it ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci wàllu média nekk ku laa biir ku yaatu moom it soxna Ami ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare di ko ndokkeel ci koor gi di ko ñaanal suñu borom mboolem lu mu am ay mébétam yàlla na ko suñu borom defal amiin ndax nag loo mën a dégg suñu aadama jigéen ñi dañuy sonn lool ci koor waaw dañuy sonn lool ndax diggante waajal jëmm yi pour ñu jot seeni xéewal diggante bi daa xat te dafa métti ndax yi sew te bokkut te sénégalais tàmm koo jëfandikoo ci koor moo bari waaw xeetu naan yi xeetu lekk yi dégg nga xeet yeneen yi ci topp yëpp nga war ko dajale te yëpp doon ay yu sew yoo xam ne benn par benn ngay jaar ca loolu maanaam loo mën a defandoo benn par benn ngay jaar ca yooya waaye pare ñu jaar ko ba noppi continuer ji dem ca cin la loola lu métti la yàlla na leen ko yàlla fay ñi ci am borom kër di leen ko defal yàlla suñu borom fay leen ko tiyaaba te barkeelee ko seen njaboot ñi ci amagut borom kër te di ko defal seeni bokk seeni wayjur yàlla suñu borom fay leen ko tiyaaba te bu ëllëgee bu ñu amee borom kër yàlla ñu am borom kër gu mel ni ñu bëgg borom kër gu mel li ñu bëgg waaye borom kër gu leen yërëm gu leen àttan waaye góor yi nga xam ne it ñooy joxe dépasse yooyu yàlla suñu borom dolli seen wërsëg dolli seen mën-mën dolli seen kàttan ba nga xam ne si ni bu ñu jógee rek bu ñuy dellusi danañ bég ndax góor moom li koy bégal mu am ci poosam lu mën a dundal njabootam waaye saa yoo xamee ne loolu amul rek moom am na jaaxle waaw am na jaaxle kon yàlla na yàlla defal leen loolu ñoom borom kër yi nga xam ne ñooy fàggu ji wërsëg woo xam ne ñoom ñoo koy jox seeni njaboot yàlla suñu borom defal leen ci tawfiq waaye doole leen ci it tey sir masha Allah suñu aadama mel na ni introduction bi xaw na gudd lool waaye nag léeg-léeg dafay laaj yaatal ci yenn wàll yi ndax jamono ay nit dañu lay déglu ñi am ci yow cofeel ñii di la bàyyi xel waaye jamono ju nekk booy dox ci waxtu di ci daw ak yenn organisme yi dafay dem ba mel ni nit ñooñu yëgoo leen wallaay dëgg la dafay baax léeg-léeg nga taxaw ci ñoom nag bàyyi wan leen na bàyyi naa leen xel yëg naa leen
te it maa ngi leen di masawu maa ngi leen di ndokkeel maa ngi ñaan yàlla boole ñu yiw yi ak tawfiq yi ndax bëgg te yàlla tax dafa nekk lu kenn mënta fay lu kenn mënta fay la kon nag lépp rek ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye di leen nuyu di leen ndokkeel ci weeru koor incha allah suñu Adama nuyoo baango jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Sëriñ Mouhamadou Sène nu ngay fay waaye di nuyu bu baax it mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel ci rajo Benno FM 106.0 ci rond-point Mbacké maa ngi nuyu comme ni nga ko waxee rek Sëriñ Mor Talla nga xam ne mooy borom kër gi di ko ñaanal tawfeex waaye di nuyu suñu farlu yi bu baax a baax moom it ci soxna Ami mi nga xam ne moo nekk suñu kanam nu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam waaye di nuyu it mbooleem auditeur ak auditrice yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ñuy bàyyi xel ci sunu émission Nuurul Huda bi nga xam ne it chaque àjjuma insha allahu taala dañ koy ànd ak ñoom it ñu jara ñaanal lañu ñoom auditeurs yi ak auditrices yi ñu jara warmaal lañ ñu ndax kat saa su nekk it ñu ngi bàyyi xel saa su nekk ñu ngi jox yitte waaye saa su nekk it seen yitte ak seen yéene yëpp mooy lu jëmal émission bi kanam muy Nuurul Huda kon ñu ngi leen ci sant bu baax ñu ngi leen ciy gërëm di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom dëbb ko kattan ba ay naalam ci Xaadim Rasul mu àggale ko ci ni mu ko bëggee ànd koog mbooleem njabootu Serigne Touba yëpp noonu lañ koy ñaan lay Serigne Amdi Xadi suñu borom kattanal ko moom it ba ay naalam ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine mu àggale ko ci ni mu ko bëggee ànd koog mbooleem Baye Fall yëpp ni ko Serigne Mouhamadou waxee rek ku ne xam ne ñoom li ñuy daj ci koor gi ndax yaakaar naa bu fekkee am murid nga li jëm 5 heures ba 6 heures ngay doxantu diggante corniche ak jumaa ja wala foo mën a keer diggante jumaa ja di nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall mi daal dëgg Serigne Touba rek la teg bët ndax koo xam ne saa yu weeru ñëwee nga bàyyi say yitte wan ginnaaw loo lekk wan ginnaaw loo naan da nga amu ko si néew nga jël ko jébbal ko Serigne Touba loolu kat kenn xamul ab réewam waaye it ak mboolem bunti kilifa yi nga xam ne it bunti kër kilifa yi nga xam ne ñoom it ñu ngi togg ndogu ndax ndogu yi macha allah mu ngi yaatu lool sëñ Mouhamadou wax na ko léegi ba ci cantaakoon yeeg ñëpp dañuy togg ay xéewal di ko joxe te loolu it muy loo xam ne luñ war a bàyyi xel la te Cheikh Ibrahima Fall it waxoon na ko daa am ko ñëwoon ci moom mu bind ndab daan ne ko suñ borom day bala mu laa defal dara faw da ngay joxe li mu ko waxee woon ci wolof joxe ndab wala boog bala ngaa dem nit ñi faaw nga jaar ci di joxe ay xéwal mooy dabe ndab kon loolu du am solo la noo ngi nuyu waa Daaru Salaam Sow bi nu bawoo noo ngi jël sunu nuyoo teg ko ci loxol Serigne Khadim Touré kenn Serigne Touba mu jàllale ñu ko Serigne Mor Cissé moom Serigne Salihu mu jàllale ko ci Serigne Mouhamadou Moustapha Bousso ak Serigne Dame Fall mboolem koo xam ne rek yaa ngi foofu di kilifa wala ngay Serigne daara wala ngay xam-xam ñor la wala diine ñor la wala islam ñor la mu ngi lay tàllal suñu yoxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mbokk yi mel na ne it tey incha allah nu ngi dellusiwaat ak yéen ci niñ ko faral di defee saa su nekk ci thème yi nga xam ne it dana koy waajal chaque àjjuma ñu di ko indi ngir di ci waxtaane waaye ngir di ci laayante biir mu mel ne it àjjuma gi weesu it indi woon nañ benn thème boo xam ne
daanaka dañ see defoon muqaddima rek mooy koor googu nag incha allah comme que sëñ Mouhamadou Sène ñëw na moom lañ bëgg a dugg xuus ci biir koor lu yaatu indi ci it ay thèmes yoo xam ne incha allahu taala dana gën a jëriñ mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel te it nu bëgg a laaj sëñ Mouhamadou ndax am nañ ay poñ yu bari yoo xam ne bëgg nañ mu dikkal ñu ci ndax kat dafa mel ne xaaj bu njëkk bi mu ngi bëgg a wees mooy fukki fan yu njëkk yi te yent bi wala boo boroom xam-xam waxoon nañ ne awaluhu rahma awsatuhu maghfira axiruhu itqun min an-naar fukki fan yu njëkk yi yërmande la fukki fan ya nekk ci digg ba ak njëggal la fukki fan ya mujj ya goreel la ci sawar kon mel na kon weeru koor lu am tuyaaba la waaye mel na ne it lu bari ay ngëneel la kon nu dugg ci waxtaan wi rek incha allahu taala fas yéene tabbal ab laajte jamono ko ci sëñ Mouhamadou Sène mi nga xam ne it ndeysaan ajuma bi weesu waajoon na thème bi waaye ndog dal ko ci mu am yitte yu mu doon dem ba amoon ngànt yàlla dogal ñu wutoon ko ci waaye thème bi mu tànnoon am gum am solo ak it ngëneel yu ci nekk moo taxoon ñu ne ko thème boobu day du jàll mukk danañ ko indiwaat waxtaane war ko insha allahu taala ngir ñëpp mën ko teewlu suñu Mouhamadou dañuy laaj dëgg ñu bari dañuy dégg koor ci baatu wolof ñu bëggoon a xam koor ci boppam mooy lan ndax kat dégg nañ laay ji waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum kon mel na ne kon am na ci ñeneen ñu ko wàcce woon pour ñun kon lan mooy koor ci boppam ak it yën ngëneel moo ci mën a bawoo ci koo xam ne sàmmante nga ak weer wi ba suñu borom dogal nga woor ko macha allah sëñ Adama am na solo lool ndax koor dafa nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ndax njëlbeen gi mooy suñu borom subhanahu wa taala dafa tuddee weer bi Ramadan ñu wax ne Ramadan mooy weer wi nga xam ne dafay lakk bàkkaar liñ ci jublu mooy bàkkaar bu dut bokkaale yàlla boo ko ci jaam bi tuubee suñu borom dana ko jéggal moom koor as-sawmu aw siyaam fil islaam huwa ibadatun faradaha allahu koor ci lislaam suñu borom subhanahu wa taala moo ko farataal mu nekk jaamu yàlla boo xam ne farata la ci bépp jullit buñ la nee koor nag wa taani al imsaaku an il muftiraat kal akli wa surbi wal jimaa mooy liñ ci jublu gi nga xam ne mooy maanaam mi ne ci kaw mooy nit ki bàyyi lekk bàyyi naan waaye soxnaam nag bu dee góor borom këram bu dee jigéen dañuy moytu wante ci diiru bëccëg gi loolu it dinañ ci taxaw tuuti ndax da ngay gis jëkkër ak jabar ci niñ ko miin a déggee wala borom kër ak soxnaam da ngay gis weeru koor dafay mel ni ku nekk dafay daw moromam te it maanaam lislaam terewut laa toog ak sa soxna maanaam terewut la sax tëdd ak sa soxna mu tëdd nii nga tëdd nii ngeen di waxtaan ba ci sax nga yëkkati sa bopp nga gënaayu ci kawam sax terewu ko kon maanaam jëmmi seen jëmmi yi laalante moom terewu ko terewut loolu waaye nag
dalay moytuloo lépp loo xam ne mën naa tax mbiru ñaari way dencante rot ci seen biir ba ngeen jëfandikoo ko ci biir bëccëg bi loolu nag su boobaa da ngay yëg ne def nga benn ci li nga xam ne moom lañ lay tere ci koor te dana waral it kafaara koor nekk loo xam ne sëñ Adama gannaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote fukki at ak ñett ba dem Medina def fa ñaari at muy fukkeeli at ak juróom ci lislaam gannaaw bi ñu yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la suñu borom farataal koor nekk ñaareelu at ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koor nekk benn ponk ci ponk lislaam yi nga xam ne juróom lañ koor it hëdëf bi nekk loo xam ne maanaam jubluwaay bi nekk pour tarbiya bakkan maanaam yar bakkan pour jàngal muñ nit jëmm ji waaye pour dolli ko ragal yàlla aaya boobu nga jàng léegi suñu borom subhanahu wa taala da ciy wax naan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayaaman maadudat waaye man fa man zahida minkum zahra falyasum suñu borom subhanahu wa taala dafay wax naan yéen ñi gëm yàlla faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko diggalee woon xeet yi jëkk waaye li ci suñu borom teg te def ko indirect direct la ko def mooy la'allakum tattaqun kon koor jullit bi bu ci nekkee daa war di gën a yëg yàlla yëgadi gu nekkoon ci moom ci yàlla di deñ muy gën a dund yàlla di gën a yëg yàlla di gën a weg yàlla di gën a ragal yàlla ba mujj léppam doon yàlla te bu koor gi jeexee dootul wëññeeku mooy la'allakum tattaqun moo tax dañuy wax ne examen bi nit di natt ci koor mooy ki woor koor gi jàll mu seexlu lépp lu mu bëggoon te muy lu bon di moytu lépp lu mu daan def te muy lu bon continue ci lu baax la mu nekkoon diiru koor gi nee neen kooku daal moo am firnde ne eggaguñ ci yàlla waaye kooram nangu na ndax barkeb koor ga rot na ci jëmmam mooy jaar na fi bëggatut dara lu bon lu mu bëggoon nimeetut dara di ay tere ba ci mooy yoo xam ne daana ko def koor gi tax na ban lépp far na ko bàyyi définitivement waaw waaye suñu borom di wax ci aaya boobu naan nee na ay bés rek la bëriwul ay bés rek la ayaaman maadudaat bés la yuñ mën a compter rek bés la yuñ mën a compter rek ayaaman maadudaat kon ku fi koor gi fekk goreel nga woor waaw fa man zahida minkum zahra falyasum ki fi koor gi fekk rek goreel nga woor dégg nga waaye fa man kaana minkum maridan aw ala safarin képp koo xam ne ci yéen nag dangaa nekk ko tawat wala nga nekk koo xam ne dangaa nekk ci tukki boo xam ne masaafaxa bi daganal nañ ci yow nga mën a dog sa koor su boobaa nga dog sa koor gi jeexee nga fay ko bu dee jigéen bu gisee mbaaxam mu dog bu jeexee mu continuer su koor gi jeexee mu fay ko bu dee dafa amoon gone bu setee rek na sangu continuer kooram incha allah sëñ Adama kon koor daal benn la ci ponk lislaam yi bokk ci li yàlla farataal ci jullit bi waaye koor bokk tamit ci nga xam ne ab jullit da ciy raxasoo da ciy sangoo da ciy baaxee da ciy defaroo moom koor te lu yomb la mooy bàyyi lekk ak naan ak yooya mu la wax Cheikh Ibra nag bañ ko laajee ci koor moom dafa ne koor
balaa ngaa bàyyi lekk bàyyi naan mu ne loolu dafa am lu ko jiitu ñu ne ko faal yaaram ana lu jiitu loolu mu ne koor ñeent ñoo koy def ñeenti mbir la wax nee na mooy koor ñeenti mbir mooy yan moom nga xam ne moom déggam dafa yéeme looloo tax bañ ko waxee koor dafa ne wa sawmu i'tiqaadun bi anna naf'ahu muqayyadatun bi anna qasda bi niyatil wa wujudin rabbana ma saydihi bi arbaatin nee na da ngay jublu sa borom yéene def ko ngir sa borom am pas-pasub jot njëriñ yi ngir sa borom nee na yéene ji nag day doon yéene ju sell nee na nga fas yéene nag ñeenti yii nga jiital ko ci sa koor gi ba noppi doog a bàyyi lekk bàyyi naan ñeent yi ñu ne ko ñeent yi ban ak ban la mun a al aynu wal xalbu wal uznu wal aqlu fa daabit al arbaata ilayhim li annahum al xawaasi wa baaduhum al xisnu lil jawaarihi duna al akli wa shurbi fi kulli ma daxalna alayhim dégg nga ko mu ne koor daal na nga yëg ne yow mi war a woor ñeent yi moom day woor ba noppi ñu doog a xool sa lekk ak sa naan nee na bi njëkk mu ne sa bët day woor nee na sa bët dafay woor nee na beneen bi ci topp mu ne sa xol day woor sa xol day woor nga gis koo xam ne dafay woor maanaam lii buñ ko commentaire rek xam naa ne sax duñ jàll ci yeneen point yi ndax bët bi mu la njëkk a tuddal bët boobu noonu moom ngay téye sa téléphone di ci xool lu ne te da ngaa woor boo ñaguwut rek lu ne mën ko koo xool la nga daan xool ba nga wooragut da nga koy xool te bët bi daa war a woor dégg nga am na loo xam ne waree fu ko seetaan am na loo xam ne waree fu ko xool waaye am na loo xam ne it kenn waru koo def ci li nga xam ne moo nekk biir weeru koor mu ne la kon bët bi dafay woor bët ci boppam bët waaw nee na après bët da ngay yëg ne xol bi dafa war a woor xol bi mu ne xol bi day woor nee na bu xol bi wooree it ba noppi nee na nopp yi dafa war a woor nopp daa war a woor ndax nopp moom ci boppam am na loo xam ne waru ko déglu ci weeru koor nee na bu nopp wooree it xel mi daa war a woor mu ne ñeent yi daal da ngay fexe ba mën koo wooral nga ne da ngay fexe ba mën a wooral sa bët sa xol sa nopp ak sa xel nee na ba pare nga sàmm leen dégg nga ndax ñoom nee na dañoo am yëg-yëg bu foor ci biir cër yi mooy nopp ak bët ak xol ak xel dégg nga nee na yii nag boo leen sàmmee ba pare nee na nga doog a jublu ci lekk nag ak naan nee na doog a dem jublu ci lekk ak naan moom noonu la jàngalee koor suñu aadama nga gis ne loolu mbir mu am solo la incha allah kon daal loolu moo nekk koor moo nekk li nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala indi na ko mu nekk njëriñ loo xam ne yu yaatoo yaatu la ci biir julliti incha allah nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba doon na wax ne sahru ramadana sahri weeru koor moo nekk man sama weer incha allah tabaarakallah sahru ramadana sahri Cheikhul Khadim nee na weeru koor daal mooy sama weer kon noonu lañuy profité rek incha allah di ibbuwaale buumu jokkoo gi 88 628 19 02 88 628 19 02 képp koo xam ne bëgg ngaa tàbbi si ci jotaay bi boo ci jaare incha allah da nga jokkoo ak sëñ Mouhamadou Sène ak mboolem loo xam ne rek bëgg nga koo laaj wala bëgg nga koo saytu ci kàttanu yàlla daan la ko leeral incha allahu taala kon dañuy dugg directement rek ci Mouhamadou koor yan mooy farataam koor yan mooy farataam. macha allah si Adama ci laaj bu am solo boobu ndax bëriwaa na tey koo xam ne mi ngi woor te mun laa tënkal li nga xam ne moom moo nekk farata yaag sunna ya ñenn ci jaamu yàlla yi dañoo yaakaar ne
bu fekkee ne danga nekk ab jullit buñ noddee rek danga war a fëx buñ ne koor jot na rek danga war a woor maanaam yooya ngay nekk ñu jàpp ne lool rek mooy yëf yi fekk ci biir loolu am na yeneen yoo xam ne mbir la mu jaam war a bàyyi xel war ko toppatoo te war ko fonk mooy jaamu yàlla gu nekk ana nan lañ koy defee ana nan la ñuy defee jaamu yàlla gi moo ci indi farata ñu ne la farata ci boppam mooy li nga xam ne loolu munut ñàkk ci li nga xam ne moo nekk lii ngay def jaamu yàlla gii nga bëgg a def moo xam muy julli wala muy koor wala mu nekk beneen ci jaamu yàlla yi nga xam ne dafay am ay farata jàpp ak tiim ak yooyu yëpp waaw farata yooyu nag moom mooy tax jaamu yàlla gi daal di wér faratay koor ak ponki koor dafa nekk loo xam ne moo nekk fondement bi moo nekk asaasu lati la yasixu sawmu ila biha dégg nga faratay koor nag lu yomb la te bëriwut am na ñu ko tënk sax ci ñaar ñi ne la benn bi mooy yéene ñaareel bi mooy al imsaaku anil muftiraati maanaam al imsaaku anil muftiraati nag moom moo dajale lu bëri benn bi moo nekk yéene yéene nag maxaluha alxalb wala yustaratu talfiisu biha yéene palaasam moo nekk xool waaw sartaluñ la nag benn yoon ngay ñëw naan sëñ Adama yéene naa koor diw sàngam yéene naa koor neen déedéet neen loolu sartiita nga di ko wax déedéet nee na mbir mi daal mooy nga def ko ci sa xol sa xol bi rek lañ koy fas waaw dinaay wax ne njuumte mën na am ci yéene mooy weer wi mu génnee man dama wax ne suba dinaa woor kon bu gannaaw subaa it damaa war a waxaat ne damay woor ndax yéene waaye li gën a yomb daal nga ne fas yéene naa woor weeru koor bi boo amee ndog ci diggante bi ba dog ba am bés boo wóorut nga fasaat pour koor loolu moo gën a yomb ndax jaamu yàlla la te weer la kon fasal weeru yëpp rek mooy gën a yomb bi ci topp nag mooy al imsaaku anil muftaraat boobu moo yaatu ndax lépp luy yàq koor da cee dugg te dañ koy war a fegg sa bopp yaa ngi ko war a def nag min tuluu'ul fajri ila ghurubi samsi ci fi jant bi di fenkee ba fi muy sowee maanaam fi fajar gi fenkee ba fi muy sowee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xiir ñu xërtal ñu ci yéex a xëdd ak teel a dog yéex a xëdd ak teel a dog ñun nag xëdd teel a dog waaw suñu réew dañoo jël li nga xam ne moom moo nekk dog ñu jàppal ko heure ci timis waaye dog ak timis rawante nañ ay minutes waaw ndax dog xuróobu samsi la xuróobu samsi waaw boo demee ba gisatoo jant waaw timis muqiibul xamraul asfar la bu dee ci téere nga topp dog dañ la ne bu jant bi sooyee ba mu leer na ne moom bëccëg ko tey jant dootul génn dogal dog jot na timis ñu ne la bu jant bi so nuage yu rouge yi muy bàyyi bu demee ba gisatoo nuage yooyu timis jot na kon gis nga seen diggante am na diir jant bi sonna ba pare moom ba leer na la jant dootul génn nga dog fi ngay dogee bay pare xamraawul asfar nañ dem moo tax yenn borom xam-xam yi doon nañ nattale diggante timis ak dog ci fukki minute ñu ne la dégg timis ak dog nag gën gaa gàtt mën na mat juróomi minute diggante timis ak dog waaye suñu réew dañuy seetlu ne noddukat bi noddu timis
te timis aada woon nañ buñ ko noddee ba timis gi daanoo rek ñu julli ji dafay seex tàndarmaam rek yàkkamti guux ndoxam dem taxaw nodd waroon na taxaw Allahu akbar moo tax bépp métier rek xam ko dafa baax ñu ci bari nag ustaas ñu dafa ne idil amal in lam yakun bil ilmi saabahul xalal nee na jëf bu àndut ak xam-xam rek jaxasoo naag lu koy yàq waaw nga xam ne kon fi mu nekk nii da ngay yëg ne loola mbir mu yéemee ngi ci mbir mu yéemee ngi ci da ngay tey mën nga am nga 5 minutes waaw mën nga ciy jël sa temps tuuti waaw ba def sa sunna nga doog a jóg nag waaw waaye xëdd bi it yéen sallallahu alayhi wasallam daf doon wax ne dee leen xëdd tazaharu fa inna fi zuhuri baraka dee leen xëdd ndax xëdd dafa am barke yow bu fekkee ne mënoo lekk wutal sa ñaari doomu tàndarma nga lekk ko naan ndox wala sa benn doomu tàndarma wala nga wut dara loo sex waaye neenal waxtu wa moom mën naa ñàkk ndax yonent sallallahu alayhi wasallam àdduna ci kon daal faratay koor a ngi noonu mooy yéene ju mat sëkk ak imsaaku anil muftiraat yi al muftiraat nag yaa ngi koy bàyyee min tuluwal fajr ila ghurubi samsi fi fajar gi di fenkee ba bi jant bi so yow yajibu tasbitul niyati laylan li kulli yawmin nee na it dafa war guddi gu nekk nga yeesal yéene ji baynamal imsaaku yumsilul akli wa shurbi wal jimaa wa kullu ma daqalal jawf amdan ak lépp loo xam ne mën na bàyyeekoo ci gémmiñ tàbbi ci biiru nit te bu yëggee nit ki yëg ne am na lu dugg ci sama biir bi waaw mu am benn poids bu mu am dégg nga kon loola incha allah suñu Adama dana day sëkk ci sa laajte boobu incha allah jërëjëf suñu Mouhamadou ci leerlu yu am solo yooyu nga indi ci farate koor waaye oustaz maanaam way dencante yi est-ce que ñoom maanaam bu ndogo ba pare est-ce que danañ am digalal dellu comme nañ meloon ci weeru koor wala ñoom l'islam ndax daa am dig bu mu leen yamale wala waaw xam nga boo xoolee koor moo tax dañ ci farata yi dama laa tënkal ci muftaraat yi rek waaye boo xoolee koor farata yi dañ koy lim nga xam dafa mesure waaw am 18 ans wala nga sax karaw ci yeneen bërëb yi sax karaw te nekkul bopp te du bopp yeneen bërëb yi sax karaw te du bopp boo ci saxee karaw bu ko defee da ngay yëg ne nag yow mesure nga dégg nga waaye boo nekkee jullit mesure am xel léegi nag da ngay mën a woor waaw ba pare nag attan ko alxadr attan koor gi attan ko nga xam ne feebaroo feebuloo waaw feebuloo yii nag bu la ci dal nag da ngay mën a waaw daal di xaar nag ba jamono soppeeku nga dolliwaat ci yeneen yi ñaari way dencante bëccëgu koor gi lañu xaraamante yéemale li ma loon nag ci njëlbeen yëpp xaj na seen diggante waaye amaa nag yay jaar ca way dencante nag loola moom dafay xaraam ci seen diggante te ko ci def da nga woor fay ba pare kafaar waaw fa siyaamu zahrayni mutataabi'ayni lam yajid fa it'aamu sittiina miskiinan waaw bismillah jërëjëf macha allah mel na ne kon laaj boobu leer na nañ kon ñaari way dencante daal ci bëccëgu weeru koor lépp loo xam ne dana waral seen koor yàqu war nañ ko wattandiku waaye nag bon xasee nag ba jant sono moom suñ borom daganal na lam daganal loon ci ñoom ba keroog ni fasaat ci guddi gi seen koor jëm suba incha allah oustaz comme que ñëw nañ ci farata yi lan mooy sunnay koor macha allah sëñ Adama ci laajte bu am solo boobu ndax koor ci boppam ni mu amee farata noonu la amee ay sunna
sunna yooyu nag di war ci aji woor ju nekk pour mu bàyyi ko xel ndax farata yooyu ni nga ko war a bàyyee xel noonu nga war a bàyyee xel li nga xam ne moo nekk sunna yi noonu nga war a bàyyee xel li nga xam ne moo nekk sunna yi ndax koor li ci yàlla defal doomu aadama loola ci boppam daf doon doy sëkk nit ki mën a bàyyi xel faraid yi waaye bàyyi xel li nga xam ne moo nekk tamit sunna yi bàyyi xel li nga xam ne moo nekk sunna yi ndax yeneen sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne su weeru koor ñëwee suñu borom dafay libéré prisonniers yañ jàppoon ca safara képp ku ñaan dalay may te bu weeru koor duggsee dañuy décoré waat àjjana dégg nga ba pare ku bëri wa kasratu salaatihi wa duwaa'ihi ne képp ku bëri li ngay julli ci yonent bi ak di ñaan suñu borom dana la nangul te dana defar yeneen tawféex te bu fekkee ne nee na weeru koor dugg si na suñu borom dañuy wax ne weeru koor day ñëw na weer wu barke woo xam ne dama ciy far ay ñaawteef dama ciy nangu ñaan dama ciy xool sama jaam bëtub yërmande ana lu ngeen war a xëccoo ana lu ngeen war a tiitaroo ba malaaka yi yëg ne yéen ay jaam yu fonk seen borom nga loola mooy xëñtewoo mbaax gi ma téye dëgmal leen nee na loola nag lépp bu ko suñ borom di wax ci koor ba pare di ci far bàkkaaru nit ki loola dafa war a tax jaam bi bàyyi xel bu baax li nga xam ne moo nekk boromam sunnay koor jege lool ak li nga xam ne moo nekk farata yi dafa jege lool ak farata yi tuddaloon naa la ci benn léegi moo nekk taajilul fitri ci sunna yi la bokk mooy gaaw a dog dégg nga wa taqiru suxuur yéex a xëdd wa tajtanibul lagwa bàyyi caaxaan lépp luy caaxaan war a fas ak fo ñu nag weeru koor mooy suñu weeru lido soo demee ci yeneen dëkk yi dañuy dem sax am na lu ñuy tuddee dàq koor dañuy dem dàqi koor ak yeneen yi ci aju yëpp ñoo xam ne ci place dañuy dem ci géej waaw nekk ci biir ndox mi te àllaahu war a fas dañ koy say tere ci li nga xam ne mooy koor te dafa bokkut ak incha allah suñu aadama ci li nga xam ne incha allah mooy sunna yi incha allah sunna yi tabaarkalla macha allah ci sunna yooyu nga xam ne it indi nga ko mel na ne kon koor moom daanaka lu suñu borom fonk la ndax maanaam lépp loo xam ne day nduru maanaam ak doyadi wala day nduru am po wala merum suñu borom da cee bawoo rek dañ la koy bàyyiloo ci biir weeru koor kon am nay farata am nay sunna waaye saas am na yun sopp ci ki woor mu di ko def yooyu ñu sopp ci ki nga xam ne mooy aji woor ki moom lañ bëgg nga ñëwal ñu ci ndax kat lislaam moom dafa yaatu te daa am lu muy doxee lépp lu ne la lii farata la lii sunna la am na loo xam ne sopp na ko am na loo xam ne it maanaam sib na ko kon dikkal nit yi nga xam ne sopp nañ ko ci bëccëgu weeru koor aji woor gi war koo def macha allah fi Adama loolu it nekk lu am solo ndax yi ñu sopp ci koor moom lu bëree bëri la waaye téere nag tënk na ci lu tënku dégg nga mooy jëf yi nga xam ne soppalu nañ ko te muy dolli yool kullu ma tazidul ajra saimi wa tarfa'u darajatihi lépp loo xam ne dafay dolli yoolub ki woor te di yëkkati darajaam loola sopp nañ ko ci koor nga def ko waaw wa tukmilu biha ruhaniyat siyaami tastamilu abrazuha dégg nga ak lépp loo xam ne dana matal mbir mi nga xam ne moo nekk kooram bokk na ci
joxe ñam mooy joxe ndogu dégg nga wala bi tamrin yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon na doon te sax tàndarma bu tooy nga jox nit ki tàndarma bu tooy wax na ci xadis ne képp koo xam ne joxul dogloo nga aji woor nee na kooku ci boppam am na comme ça tey yow da ngaa woor man damaa woor nga wut ndogu jox ma ndogu man benn fan laa woor yow am nga ko tiyaaba ko woor ñaari fan. kon du bàyyi faa xam fu mu jëm. yow boo joxee fukki nit ndogu. man benn fan laa fukki nit yooyu ku nekk day am yoolu benn fan. yow nga am yoolu fukki nit booleeg sa bos muy fukk ak benn. boo dajale woon lu tolloog fanweeri nit nga jox leen ndogu. benn bés boobu. am nga ci tiyaaba ko woor weeru koor ba mu jeex te booleeg sa koor yow. kon Cheikh Ibrahima Fall moom te booleeg sa koor. loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. moo tax mag ñi fonkoon joxe ndogu boo demoon ci jàkka yi da ngay gis ku nekk dafay jéem di ñukkal dara ngir mën ko joxe ngir su ko joxee loola mu mën koo jural ab yool bu dolleeku ci li nga xam ne moo nekk kooram incha allah kon daal liñ ci sopp mooy gën a fegu gën a ñagu gën a sàmm sa làmmiñ te téye ko gën a sàmm sa tànk te téye ko gën a sàmm sa loxo te téye ko gën a sàmm sa bët te wàccee ko gën a sàmm sa nopp ci yeneen dégg yi bu ko defee sa xol du jëm ci beneen yëg-yëg bu borom bi subhaanahu wa taala te di jël sa wërsëg di ko dimbalee jaam yi nga xam ne dañoo woor ba jant bi so te loolu nga koy def ngir yàlla loola daal bokk na ci li nga xam ne moom lañu sopp incha allah ci koor suñu Adama. tabaarkalla kon koor am na ci yoo xam ne sopp nañ ko daal ñëw di ko def sëñ Mahamadou wax léegi rek mbooleem loo xam ne yaakaar nga ne ay priyaaba ak i ngëneel dana ca pawoo moo xam jàng alxuraan moo xam jàng xasida moo xam zikrullah istixfaar yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne sopp nañ ko ci bëccëgu weeru koor waaye noonu it ñu ko soppee ci maam nga koy jàng ak di maam di durus ak loolu ci leen ko mën a soppee ci remplacer ko li nga doon xool ci téléphone bi bu dee ci yeneen mbir la yoo xam ne yu araam la fu araam nekk lu dagaara nga ci wet ka waaw waaye gars yi moom dañuy nekk ci TikTok bi rek maam di faxas muy dem rek waaye loolu mën nga koo remplacer dugg ci ab site boo xam ne wala wàcce vidéo boo xam ne maanaam ay jàngale yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon di ca testaloo ba suñu borom mën laa may tawfeex kon saas koor damaa dégg ñu ne dafa am ci ay ponk yu ko teg waaw ahkaamu sawmul asasiya maanaam yoo xam ne ci la basé wu yooyu it bëgg naa nga indi luñ ci ab leeral bala ñu dikk ci arkaan yi mooy ponk yi incha allah doogo àggale mu ngi mel ni suñu Adama dama boole woon question bi arkaan yi ak farata yi waaw rukn waaw masha allah waaw ci bi ñuy tontu arkaan kii faraidi sawm bi dama indaale woon arkaanu sawm ndax dañoo jege lool waaw dañoo jege lool kon da ngay dëkk ci ahkaamu sawm asasiya waaw dañoo jege lool te boo xoolee ponk yi koor yi moom laa la doon wax ci biir dégg nga mook farata yi dañoo jege bokk na ci anniyatu mooy xasd al imtinaaw anil akli wa surbi al ijtinaabul muftaraat al imtinaaw minal mubaalaga fi ibadatil badaniya yooyu moo nekk yi nga xam ne arkaani sawm yi la téere yi dafa bëriwut lu ñu wute dañoo bëriwut lu ñu wute ci koor téere yi bëriwut lu ñu wute ci koor daanaka lu ci bëri dañ cee ànd ahkaam yi nag moom it nekk na loo xam ne lu jar a bàyyi xel la waaw ndax ahkaam yi ak surutul wujub yi ak surutu sixa yi dégg nga ak arkaan yi dañuy dellusiwaat ci xasoo dégg nga ndax ci ahkaam yi atte yi moom moo nekk sàtt yi tax koor war la
sart yi tax koor wér dégg nga ak ponk yi yooyu lañ dajale mu doon ahkaamu sawm dégg nga mun na ahkaamu sawm waxoon naa la da ngay mooy buluux al aql wal xadr dégg nga da ngay doon ko mesure doon ko am xel doon ko attan koor dégg nga surutu sixa yi moom moo nag al islam wa niyat mooy nga nekk ci diine nga yéene koor dégg nga nga attan ko ba pare bu dee jigéen mucc nga ci deretu wasin mucc nga tamit ci deretu li nga xam ne moom moo nekk mbaax booba ngay set continuer sa koor bu fekkee ne tamit ci ñetteelu poñ ba dafay doon teel a waajal sa koor yëgal ko sa jëmm ak sa xel ak sa xol lu jiitu fajar yi jot incha allah suñu Adama daa mel ni laaj yi ci des xam naa dañ ko xaw a dawal ba fuñ ci mën a yem incha allah ndax waxtu waa ngi waaxu bu baax oustaz koor lu mu mën a indil aji kii woor koor maanaam yan résultat la ko mën a jox xanaa jub kocc ragal yàlla lool doyloo ko teg ko bërëb bu gën a kawe fa nga ko tegoon waaw teg ko bërëb bu gën a kawe fa nga ko tegoon ndax la'allakum tattaqun waaw maanaam fi mu nekk nii dañuy wax ne képp ko woor te bi ngay woor fi nga tegoon yàlla bi nga koritee yëgoo ne teg naa ko fu ko gën a kawe kon la'allakum tattaqun ca yow dalu la maanaam ragal yàlla dëgg ji nga war a jëlee ci koor dalu la waaw du loo war a def rek def ko dafa am benn examen boo ci war a passé lii sa biir kër yaa ko moom li ci frigo bi yaa ko moom yaa moom sa soxna si yaay joxe xéwal yi yaa moom kër gi yaa yor baat bi waaye yaa ngi tiim loo ñema wutalaal ba ci sa soxna yaa ngi xool loola dagante mënoo koo lekk te sa biir kër la muñ googu nga muñ jàmbatoo onkoo meroo naqarloo loolu war na laa yar ci leneen ki mën a muñ lu mu moom astikament li mu moomut ki mën a muñ lu ko dagan astikament lu ko daganut ki mën a muñ lu ko lew astikament lu ko lewut te sampaluñ la benn gardien dañ laa xamal gëmloo la yëgal ne la yàllaa ngi lay xool te mu ngi lay gis yàllaa ngi lay xool te mu ngi lay gis dégg nga xam ne yàllaa ngi lay gis xay sama konta foo mën a nekk loola nag tax ba yooyu yëpp nga bàyyi ko incha allah suñu Adama kon résultat yu bëree bëri la mën a jural nit mooy dolleeku ragal yàlla dolleeku gën a weg yàlla waaye dolleeku gën a sonnal say jëmm sa cër pour mën a jaamu yàlla incha allah. macha allah Serigne Mouhamadou Sène Serigne Mouhamadou lan mooy wàccuwaayu laylatul qadr ci biir weeru koor bi ndax gis nañ ne ci weeru koor ci la laylatul qadr nekk te ñu bari dañ koy taxawa te ba tey it incha allah dayo bi nu gën koo bëgg a xam ba xam lan lay représenté ci biir weeru koor ba ak it laylatul qadr moom mooy lan sëñ Mouhamadou. macha allah si Adama xam naa ne mu ngi doon bokk ci programme ajjuma bii di ñëw. bii di ñëw ndax xam naa ne ajjuma jooju du fi dellusiwaat ndax ajjuma jooju buñ ko weesu jeudi gi topp mooy doon laylatul qadr kon mën nañ cee kii rek. waaw su ko defee xam naa ne borom da koy muñ daf ñu koy muñal ba ajjuma incha allah ndax mooy doon dana bokk ci point yi nga xam ne niñ ci gën a yaatal ndax am na wàccuwaay bu am solo ci koor waaye ci lislaam ndax laylatul qadr moom guddi la goo xam ne guddi boppam la bu yor xéewali boppam ba pare tàbbi ci biir koor ba pare tàbbi ci biir koor waaw guddi la gu yor mbiri boppam ba pare tàbbi ci biir koor waaw kon moom dafa ne ci biir koor waaye bokkut ak weeru koor yoon yàlla nag daf ñu ko tàbbalal nag ci biir weeru koor waaw ngir ngëneeli koor nekk ak jullit ñi xam gu yàlla xamoon ne ñun li ñuy daj ci weeru koor ngir jëmmam yombut ñu daj ko ci beneen weer ni ñuy mel ci weeru koor ci jëmmam moom suñu borom yombut ñu mel ko ci beneen weer wudul weeru koor yàlla tàbbalal ñu laylatul qadr ci biir weeru koor Adama dafa am yu jegee te bokkut démb rek am na ku ma laaj daara jënd ma ndax ñàkk julli dafay yàq koor
ma ne ko nekkul ci téere bi de. yàqu. ma ne ko nekkul ci téere bi de. ma ne ko téere yi ma jot a yër nag ñuy jàngale koor yëpp benn téere waxut ne ku julliwul sa koor yàqu na wala ku julliwul amul koor. julli mbiri boppam la koor mbiru boppam la. julli mbiru boppam la kon ñàkk julli moom yàqul koor. yàqul koor ndax bokkut ci muftiraat yi. bokkut ci dog koor. waaye nag ma ne ko li lay war bés bu set te du la wàcc. ba war gim la war ba wàcc la moo tax koor fekk la fi war la. ndax su la julli wàccoon rek koor ma wàcc na la. ndax ñàkk nga xel mesure nangam. léegi nag li nga xam ne si da laa war ba koor fekk la fi waraale la ci biir waram googu noonu. loolu naka nga ko mën a sàgganee ba mën a def leneen loo xam ne ponk la ni moom ba pare yow te defoo ko muy julli. nga ko lu mu la mën a dale yaa ngi war a julli woo. jullee nga la war bés bu nekk juróom yoon. yow defoo ko ba koor fekk fi la fi ngay woor. waaw bu boobaa nag dangay def li olof di wax naan olof doon wax naan ndox du jéggi pax waaye keroog ndox moom dana jéggi pax. waaw keroog ndox dana jéggi pax. waaw yàlla nag moom ku bëri yërmande la incha allah suñu Adama. jërëjëf mel na ne kon ñi nga xam ne waaye man loolu damaa jàppoon ne Oustaz ñi nga xam ne dafa am ñoo xam ne fii ne dañuy ragalloo gaay ci maanaam bëgg nu gën a soobu ci maanaam ci julli tax léeg-léeg ñu taxaw daan ne boo julliwut doo am koor ak yooyu noonu man ci noonu laa ko jàppe woon sax waaye leeral bi nga ci indi am na solo lool kon julli moom ak woor benn bu ci nekk maanaam à part jaamu yàlla la benn bu ci nekk suñu borom moo ko digle te benn bu ci nekk it bokkut ak moroom bi xam nga tere dafa am tere yu wattandiku ak tere xaraamal. waaw tere boo xam ne dafa xaraam mutlaq ak tere boo xam ne dafa doon tere pour yow nga wattandiku loolu noonu pour dara du la ci fekk. xam nga nit ki nga ragal loo ko nga xam loo ko da koy gën. moo tax ma ne li nga xam ne da laa war te du la wàcc da ngay gis ne julli moo nekk mbir mi nga xam ne loo mënti tawatit da nga ko def. te koor boo feebaree wàcc na la. parce que boo amul wàcc na la. aj màkk boo ko mënut wàcc na la. waaw julli nag mooy nekk loo xam ne nga feebar mu war la nga wér mu war la nga am mu war la nga ñàkk mu war la nga njool mu war la nga gàtt mu war la nga xiif mu war la nga suur mu war la kon julli moom di la wàcc maadaama yaa ngi dund te yaa ngi am xel te mesure nga dootu la wàcc nga mën a toog ñu ne da nga mënoo toog ñu ne da nga julli de waaw booy tëdd sax julli mënoo taxaw ñu ne da nga julli de booy toog sax julli kon julli dafa nekk loo xam ne am na sunu borom nu mu ko tegee mu nekk asaas bu dëgër fondement bu dëgër ci lislaam ba waroo ko caaxaanee kon nag loolu nga war di ko dund ba say cër làgg ci miin ko weeru koor ñëw fekk la si nga war a yokk say julli dégg nga war a yokk say naafila xam nga fi mu toll nii juróom fukki ràkk yi nga xam ne si nii moom la suñu borom njëkkoon a jox yenn salaat sax am na ñu koy julli ba tey ci bés bi waaw fi mu toll nii boo xëyee fajar nga julli ñaari ràkkay fajar ñaari ràkk suba ñu noddu tisbaar nga naafila ñeenti ràkk julli ñeenti ràkk tisbaar julliwaat naafilawaat ñeenti ràkk ñu noddu tàkkusaan nga naafila ñeenti ràkk julli ñeenti ràkk tàkkusaan ñu noddu timis nga julli ñetti ràkkay timis yaa ngi dégg naafila juróom benn ràkk ñu noddu gee naafila ñeenti ràkk kon naafila ñeenti ràkk ñu noddu gee nga naafila ñeenti ràkk julli gee naafila juróom benn ràkk julli safaak witar muy juróom fukki ràkk yi muy juróom fukki ràkk yi am na ñoo xam ne te Sëñ Tuubaa noonu la ko indee ci Masaalikul Jinaan li muy wax wa akadu naflaan Allahu akbar waaw kon loolu maanaam dafa nekk loo xam ne am na ñoo xam ne dañ ko taxoo saxoo ko te mu yomb lool kon nag yooya nga koy def ci lu dul weeru koor ñëw yokkal la ko ba ne la del naafila ji jëlal naafila bii nga di ko def soo ko defee am nga nangam ak nangam hakaza Sëñ Adama loolu boo ko sàgganee ba mënoo koo def na day doon loo xam ne yar dal sa kaw insha allah tubaarikàlla macha allah Oustaz luy àtteeb ki nga xam ne dafa am bor ci weeru koor bi koor gi jàllee ñu koy wax mu ne man duma leblenteeg yàlla def fayantoog moom loolu moom maanaam ay kàddu la yoo xam ne bëgg a génn ci koor gi wala nu demee noonu kooku daal boole na ñàkk xam ñàkk yëg
ñàkk respect ak ñàkk jom digganteem ak boromam yooyu yëpp moom boole na ko ñàkk xam ñàkk yëg ñàkk respect ak ñàkk jom digganteem ak boromam yow nit nga koy leb di faylante ak moom waaw ku toll ni yàlla sunu borom nga leb ko ne ko siquma ak yow fay ñàkk jom loolu la ñuy wax de yàlla moom ku ko xamut ku ne dégg nga bés bi mu jaaree seen kër dëgg la de ndax am na sa maam boo fi fekkul moo ko yóbbu am na sa baay boo fi fekkul moo ko yóbbu am na sa bokk ndey boo fi fekkul moo ko yóbbu kon kooku xam nga ko am na sax ñoo xam ne yóbbu na seeni baay ñu yóbbu na seeni yaay ñi rek ñi seeni mag kooku di def loolu audacieux bi mu am ak sañ-sañ bi ci biir jaamam yooyu nga ne du ma ko leb du ko fay ñeent yi yëpp dal na sa kaw te nag ala kulli xaal bor boobu moom du la wàcc da nga koy fay incha allah. sëñ Mahamadou lan mooy tuub ak lan la ci sëñ Tuubaa wax Seexul Xadiim ngir fi na nag bàkkaar yi bari na de oustaz te maanaam it njuumte it bari na donte nag duñ ko ci jublu waaye njuumte la sëñ Tuubaa waxoon suñu borom rek innahu wa in asawka yaa ahad li ghaflatin la yushriku bi ahad njuumte yi bari na bàkkaar yi bari na gën tuub nga nu mën a indil ak yan wax la ci Cheikh Ahmadou Bamba wax ngeen ñu tegtaloo ko. Sëñ Tuubaa day ci tuub moom wax na ci lu bëree bëri ni ku mu ci waxee nag lu bëree bëri noonu la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lu bëree bëri ndax yonent bi nee na kuy tuub bàkkaar comme ku mosta def bàkkaar waaw ku am bàkkaar di ko tuub nee na kooku comme ku mosuta am bàkkaar kon da nga yëg ne kon loola lu am dayo la lu am wàccuwaay la ci lislaam mooy tuub waaw lu am dayo la te lu am wàccuwaay la ci li nga xam ne moom moo nekk lislaam suñu Adama beneen bi ci topp it moom moo nekk suñu borom subhanahu wa taala wax na ci ay wax yoo xam ne yu bëri la yu bëree bëri waaye bu ci nekk nag ci ñoom danañ ci jukki bu ci nekk ci ñoom danañ ci jukki lu gàtt rek waaw boo xam ne dana doy sëkk pour ñun ñu tegtaloo ko pour mën a am cëslaay gu wér ci li nga xam ne si ne moom moo nekk waxi suñu borom subhanahu wa taala jooju nga xam ne wax na ko digle ko it ci li nga xam ne si ne moom moo nekk weeru koor suñu Adama ci kon tuub waaw suñu borom subhanahu wa taala mu ngi ñuy wax naan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa azamu ajran nee na fexe leen ba am lu ngeen jiital ci seen bopp te loola mooy doon lu gën a bëri ki loo yool te bëri jàmm wax ñu it ne afala yatubuuna ila llahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurun rahim xanaa du ngeen tuub dellu ci seen borom di ko jéggalu te yàlla jéggalaakoon bu màgg màgg la te yërëmaakoon la waxit ne wa man ya'mal su'a aw yuzlim nafsahu summa yastaghfirullah yajidullaha ghafuran rahiman ne képp ko tooñ wala nga def njuumte nga jéggalu sunu borom da nga fekk yàlla nekk jéggalaakoon bu màgg wax na yonent ne ko yàgg say gaay fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu na nga sabbal sa turu borom te màggal ko te jéggal ko ndax suñu borom innahu kaana tawaaban moom suñu borom aji nangu tuub la sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne man taaba qabla an tatlu'a samsu min al maghribiha taaba allahu alayhi nee na loo mën a def te bokkaale woo yàlla lu jiitu yàlla di jëlee jant bi ci penku bi di ko fenkalee sowu di ko sowalee penku nga xam ne jant bi dana am bés boo xam ne fii ñu koy séentoo du fi fenkee fi muy sowee lay fenkee yonent bi ne ku tuub nag lu jiitu loolu yàlla mën na laa jéggal say bàkkaar te wax na tamit at-taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lah dégg nga Sëñ Tuubaa fonkoon tuub lool maanaam ci tuub digganteem ak boromam ci ngay jàngee mbindum sëriñ bi muy adressé boppam loo xam ne sax da ngay xam ne lii di jikkoy sëriñ bi te du doxinam fonk tuub tax na da nga fekk ci xasidaam xasida gu ñuy wax astaghfirullah bihi da nga ci fekk xasida gu ñuy wax tuhfatul awaax da nga ci fekk xasida gu ñuy wax tuhfatul mutadarrihin
da nga ci fekk xasida gu ñuy wax tawbatu nasuux li jaalibaatil anwaar ak tawbatu nasuux li jaalibaatil futuux da nga ci fekk xasida gu ñuy wax inni aqulu wa inil yawma zu gajalin min kasratil zanbi wal afati wal wajali da nga ci fekk xasida gu ñuy wax shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbin xadirin gafurin rahim loolu lépp mu doon xasida yu muy bind ci tuub ak yu ko gën a bëri sax ak yu ko gën a bëri mosut dañ moom sëriñ bi di ñu bàyyiloo xel li nga xam ne si nii moom moo nekk tuub mosut dañ di ñu bàyyiloo xel li nga xam ne moo nekk tuub ba tax na mu doon wax na qad tubtu lil gafaari gaafiri min al awadi wa anhu arda wali qad jaada bi zafari maa ngi tuub ci jéggalaa koon bi tudd gaafir gafaar moom suñ borom li nga xam ne mën na laa jéggal bàkkaar yi kawe ak yi suufe mooy bàkkaar yu xóot ak yi ne ci kaw dégg nga mu ne za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi zikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi ma doon kuy tuub di sant dégg nga boole ko gërëm di tudd yàlla di jàng alquran ci suñu borom bi kenn mu ne ilayhi qad tubtu fi sa'bani an rajabin mujaddidan fiika fazhad lii bi tarki dadi maa ngi tuub ci sa'ban ba rajab xoolal sa'ban ba rajab te xoolal diggante sa'ban ak rajab benn weer kon at mi yëpp la min sa'ban an rajab jógewul rajab jógewut kii de rajab dem sa'ban de dafa jóge maanaam dafa tàmbale sa'ban ba rajab kon at la mu waxit ne rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lighfir zunubi wakfini rajima dégg nga yii yëpp nag dama laa ngooral xasida ya ba pare di la indil bu ci nekk dara ci moom dégg nga mu ne rabbi bi nuuhin yow yàlla ci daraja yonent yàlla nuux wa bi ibrahim ak ibrahim lighfir zunubi jéggal ma samay bàkkaar wakfini rajima te nga fegal ma seytaane na ko judliya bil gufraani wa shahaada wal ilma wal amala wal ibada yow yàlla xiir ma jox ma may ma li nga xam ne mooy ak njéggal ak texe ak xam-xam ak jëfe ak jaamu yàlla gis na bayit ba di ci duy ba mu fees na wajal tawassuli liman yad'u bihi saadata daarayni waghfir li bihi xasida gi ma def tawasul di la ci jéggaloo nang ma ci jéggalee te jéggalee ci képp ku ci jaar pour am sa njéggal kon da nga yëg ne kon loola dafay doon it mbir mu gaaw pour am njéggal ndax wajal tawassuli liman yad'u bihi la wax waaw da nga ko ci defal saadata daarayni te adduna ak alaxira dégg nga waghfir li bihi te nga jéggalee ko ci waxoon naa la inni aqulu ca lay waxee suñu borom ne ko inni aqulu wa innil yawma zu gajalin min kasratil zanbi wal afati wal wajali qad massani durru ya rabbi wa ya maliki ya xayra man yarhamu muttarabil ajali qad massani durru lakin la amilu ila shiwaaka lakin la amilu ila shaqin shiwaaka wa durru aqa an amali wa qad tawassaltu bil muxtaari sayyidina ilayka ya barru ya zal judi wa nihali ne yow suñu borom maa ngi tuub am naa kersa ci yow man mii day ku bëri bàkkaar laa bëri nay gàkk te yàkkamti naa man mii day laal na ma ay lor man mii yaay sama borom yaay gën gi yërmande kon yaay gën gi yërëmaa kon yow suñu borom métiteek lor yi di dal sama kaw du ma jëng dem ci keneen sama tànk bi du ma dox mukk jeego jëm ci keneen ku dul yow lor yi daal lu mu métti métti jëfee tegoo naa ko te di lay ñaan nga jéggal ma waaye li yëpp nag maa ngi koy defee ci daraja yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom laa tawasul waxat tawasaltu bil muxtaari sayyidina ilayka yaa baru maanaam bi ma defee tawasul ci nent bi nag ci yow laa jëm si waaw ndax ilayka yaa barru yaa zal juudi wa nihali boo demee ci xasida gu ñuy wax laysal birru ma ngi fay wax naan tuubu maan wa saari'u ila huda fama lana ila bi tibaa ahmada wa man taaba ila lirrahmani bil islami taaba alayhi fa huwa zu ikramin nee na tuubal gaaw ngeen jëm ci yàlla tuubu maan tuub leen ànd ak man te ngeen gaaw ci njub amul koy bokk ci man ahmadu te nekkut ne da ngaa topp sunna yenent bi mu wax ne tuub leen jëm ci suñu borom mu yërëmaakoon te nekk ci lislaam ndax ku tuub te nekk ci lislaam suñu borom dana ko teral tuubu ilal gafaari mustaslimina xabla maji'il mawti muhsinina tuub leen jëm ci seen borom mi jéggalaakoon bi lu jiitu dee di leen gane si ngeen rafetal
zakku bil imaani wa bil islaami nufusakum lillahi zil anaami ne sellal leen seeni bakkan sellal leen seeni dundu ak seenu ngëm ci lislaam te tuub jëm ci seen borom incha allah suñu aadama kon daal moom lu bëree bëri tuubu alal fawri is zanibtum duumu ala sukuti is gadibtum duumu alal makarim al axlaaq wajtanibu jiddan ala nifaaqi dégg nga loolu moom ak mbaaxam lépp mu jàngal ñu yëg sa bopp jaru ko xoolal sëñ bi bu demee ba naan ay bii jalilun fala yaxfa ala al ahadik yow koo doon ba doo toroxlul sa borom doo wàcce sa bopp ci sa borom doo ñaan sa borom xoolal fa sëñ Tuubaa nekk ak na mu toll ne ay bii jalilun fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ne samay sikk lu bëri la te nëbbuwul ci kenn waaye daal li fi nekk lakki na rabbi satarul uyub fala yàlla rek mooy suturaal dégg nga mu ne fala azalu taliba sitrin qailan wajilan du deñ mukk aji sàkku ji sutura ci yàlla di lay suturaal ne nag waaye nag wastaghfir satarul uyub na nga jéggalu sa borom ci gàkk-gàkk yooyu nga am ba suñ borom jéggal la dégg nga ndax ala ahlil uyubi wa munjihim min an-niqami suñ borom daal mooy suturaal borom sikk yi te moo leen di musal incha allah suñu aadama ci mbugal kon tuub lu jar a fonk la waaw fi mu toll nit lu mu sikki te taxoo tuub mel na ne ko sikkut waaw mel na ne ko sikkut maanaam kuy def ku mën a leb te mën a fay du bëri bor yow ku mën a leb nga waaye doo leb naa tey suba fay naa leb naa tey suba fay naa leb naa ci suba ci ngoon fay naa mën ngaa leb loolu waaye ku mën a fay nga waaw an fay bor yoroo benn bor moom mu ngi mel ni kii def bàkkaar te di ko tuub incha allah jamono ju nekk si aadama tabaarkalla macha allah kon daal kuy leb daal na nga fexe ba boo lebee rek nga daal di fay mu gaaw ndax dana waral saa yoo lebaatee rek ñu lebal la incha allahu taala kon am nañ mbégte bu baax ci noonu nga ñu définir le tuub mu ngi mel ne tuub day loo xam ne lu suñ borom bëgg la te jaam bi moom bu nangoone man day def naa jumte waaye jéggalu naa it suñu borom subhanahu wa taala daf koy daal di jéggal immédiatement te yonent bi alayhi salaatu salaam it waxoon na ne jaam ñi nga xam ne ñoo dëkk àdduna ñoom day bu fekkul woon ne dañuy mooy yàlla di ko jéggalu mu di leen baal suñu borom dana leen fi jëlee indiwaat fi yeneen i jaam yoo xam ne danañ ko mooy di ko baalu mu di leen jéggal kon loola it tekkiwul ne bàkkaar lu war la tekkiwul ne bàkkaar lu dagan la waaye da lay waneel ne suñu borom subhanahu wa taala daal ab jéggalaa kon la te it waxoon na ne li ma gën a bëgg li ma bind mooy doomu aadama wala xad karam naa bani aadama waaye it di ci existé it ay yoon fii ne boo gisee lu bari lu muy teg ci doomu aadama ak it maanaam léeg-léeg daan ni mu koy teg bëgg doomu aadama bi maanaam ak mujj gu rafet laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnahu asfala saafilin illa allazina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghayru mamnun maa yukazzibuka ba'du bi Allahi bi hakimin yooyu yëpp it da ci leeral moom dayoom waaye it da ci leeral li doomu aadama ak néew dooleem ak it néew kàttanam kon dafa mel ne léegi ñu bëgg a agsi ci fii nga xam ne moom lañu njëkkatee jotaay bi kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko suñu Mouhamadou Sène mu def ay kàddu yu mujj tàggatoo waale incha allah ñu jéem a tàggatoo ba ajjuma bii di ñëw incha allah ci waxtu wi ci heure bi ci seen rajo benn FM. macha allah sëñ Adama am na solo amoon nañ lool yéene ci yeneen laajte yi nga xam ne ñëwoon na pour ñu tontu ci lu mel ni ki doon laaj yoonu gaay yàlla yi waaw waaye incha allah bu àjjuma bi dellusee rek te yàlla may ñu fekkee ak jàmm incha allah danañ ko daal di tontu bu ko suñ borom dogalee xanaa di ñaanal ñëpp kooru jàmm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ñu sutura dolli ñu defal tawfiq ak taysir bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam
wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa kamilan kulla ma nanhu naqsiduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yallahu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba ajjuma insha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Serigne Mouhamadou Sène rajo Benno FM am na mbégte ci ñi nga xam ne it moom nga dikkee tey mooy jàngale bu am solo bi nga xam ne indi nga ko te incha allah waxtaane koor waxtaane ngëneelam waxtaane yi sopp ci moom ak yi nga xam ne it mooy ay ngëneelam yu bawoo ca moom incha allah ñëpp bëgg nañ ñëpp kontaan nañ kon noo ngi lay ñaan suñu borom gën laa taxaw yow it gën laa aar gën laa kattanal ndax sa yitte sa yéene sa pas-pas yëpp mooy lu jëmale émission bi koram bi Nourul Huda kon nu ngi sant mboolem koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel moo xam ngay auditeur ak auditrice yi ak mboolem koo xam ne it yaa ngi woon sa gox diwaan ban bawoo di ñu bàyyi xel ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaanal ñëpp waaye di nuyu ñi nga xam ne it ñoom la ñu àndoon jotaay bi sëñ Mortala sëñ Fallu soxna Ami ak mboolem koo xam ne it yaa ngi ci biir kër gi ñu ngi leen di jox dig daje ajjuma ci waxtu wi ci heure bi ci seen rajo Benno FM fréquence 106.0 wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh summa salaatu bi salaamin tabia ala alladi qasdiana tabia ala alladi man bi maradi iqtada